boo gisee jafe-jafe yi am yépp sori lii sëñ bi wax mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu ko indi ci misaal ci wàllu ni ñuy dundee ci société bi dangay xool ngénte maanaam ci lislaam diglewuñ ñu woote ko ngénte kenn daw ko woote ci jamono ngénte moom dañuy digle waaleykum salaam dañuy digle rek boo amee xar nga rey ko bu ko defee ña fa ne ca kër ga ñu lekk ci loo ci mën a saraxe nga sarax ko ci mu sarax waaye niñ ko defee ni woote ko xew dajale alal li yow li nga fi liggéey daaw ba ren nga def ko ci tàmbalewaat seero dootoo yor dara loolu coono da boo xam ne ñëpp koy jàmbat fi ne borom kër yëpp ci am jafe-jafe loolu nag boo gisee yàlla digaluñu ko danoo wàcc la nu yàlla digloo loolu fi ne dëj danañ gis koo xam ni bu nit faatoo rek ñu gaaw leb aw nag dem leb ca bitig te liñ fi jaale lépp du mën a fay nag bi ñu tàmbali nga xam ne tey waa ji li mu fi bàyyi ci alal la ñuy tàmbali di ko ci dugg mais fi ne boo demee ci miraas la ci yëpp doo fekk benn xaalis dañ laa ne bàyyiwu fi dara fekk bàyyi na ko fi waaye dañ ko def ci dëj te yàlla diglewul fi ne maanaam nit ñi dëj nii bu lislaam diglewu ko lislaam li mu digle mooy alayhi salaatu wassalaam lislaam li mu digle mooy maanaam waa koñ bi ci boobu togg indi nit ñi def di jox xaalis yooyu yëpp nag fi ne ñoo ko ci dugal ngir dimbalee ko néew bi ak dimbalee leen ko waaye bokkul ci kii parce que li ma bëgg a wax mooy loo gis nu am ci coono rek sori buñ sori topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo nu ko indi